Fifi ba tey ci style comportement Nice. fu ñu ko gisee mu ni dama sexe dama vulgaire affaire yooyu noonu pourquoi instant bi mu bëgg a incarner loolu ci bopp bi. Toujours sexy. Toujours sexy. Et je serai toujours sexy. ok Pour ñu ko xamoon. kon daal ni nga ko mën a waxee mooy ñi nga xamante ne si ñu ngi ci TikTok bi wala ñuy def ay vidéo yaakaar naa ni dinañ am luñ gën a mën a wax parce que sa comportement amul changement nii rek nga koy doxale. Du am changement parce que ñoom duñ ma changer. Moi je serai toujours Fifi Dro et je resterai Fifi Dro. Kenn mënu changer sama style de vie gis nga fii bu dee bu ñu doon wax fii ñëppay def lu yàlla santaane lu moo tax ku dee doo ko gis du wax fii ku dee xamul loo fay fekk tey jii nii mun naa tey di nekk di ibaadu di toog si kër gi di toog bu ma dee yàlla na ma Fifi Dro lu tax léttuwoo mèche lu tax tegoo greffage solo lu gàtt lan laay wax raté naa sama vie fii kon ku nekk na dundam ku dee ak sa bàmmeel ma su ma dee sama bàmmeel la kenn du ma ñëw àtte suñu may dóor di ma mbugal moom kenn du ko fekkee kon bàyyi leen sama style de vie. mais aussi def loo xamante ni si bu ëllëgee gars yi dinañ ko xool rafetlu ko aussi loolu jar na bàyyi xel. gis nga jéego àdduna bi bu amee xaas tout va bien ne soo dekkee ci pauvreté nag ñu sulli la say mboot su ma amee doom sama doom dinaa ko jur avec fierté sama doom kenn du ko yeblu ndax samay taat kenn génnew ko ci àdduna bi non la laa sol ay daggit fii ñëppay sol daggit fi Sénégal ngay sol daggit ñu nekk di wax te ñu nekk ci kër yi ñoo gën a bon. pourquoi nga ne ñoo gën a bon ñu nekk ci kër yi. ah jijégoo putain yow xamoo lool yow ñuy toog fa xale yi di toog di musoor seen bopp yi toog di jaay gerte jaaf ñooy biir man ba tey j'ai quel âge je suis pas grande mais ba tey dama téye samay taat sama biir. mais loolu bul jàpp que ni instant bi mën nga ci mucc parce que parfois loolu dogalu suñu borom lay nekk ci nit ki. mais bul jàpp que ni instant bi nii ni may incarner rek man dara du ma dal. pas dara du ma dal mais ñooñ di ëmb c'est des bêtes ay dof lañ. non pourquoi nga ne ay dof lañ. ay dof lañ dama jàpp que ni loolu jombul kenn. jombul kenn mais ne ay dof lañ mais duñu si utiliser seen cerveau. duñu utiliser seen cerveau. comme Fifi moom dañuy utiliser cerveau. bien sûr moo tax ba tey je suis toujours sexy non man sama benn moroom jigéen mënul baat sama record. ok ba tey nag ñu ñëw ci benn question boo xamante ne si grand bi nga xamante ne si ñu ngi doon ko bàyyi xel ci TikTok bi wax na ko nee na mën nga def vidéo jël comportement bu correct jël solin bu correct te ñi la vie war a vie rek ñoom ñoo la war a vie ñoo lay vie yow lan ngay wax ci loolu. moom di jël suñuy vidéo di ko publier moom est-ce que li muy def baax na parce que déjà de boo gisee ni koo xam te dafa sa def moitié nu bàyyil vidéo nga dem yow bu fekkee yow moom di def vidéo day def vidéo na def vidéo boppam mu bàyyi xale jigéen bi muy affiché. moom jàpp naa ni leçon lay wane foofu maanaam message lay lancé boo xamante ni si pour jigéen ñi mën a bàyyi xel parce que day image dina dem foo xamante ni si à tout le temps day affiché ba sax ngay nekkee xale ba bi ngay nekkee mag ba ngay am njaboot kon nag nit ki buy def yenn yi aussi war nañ seetlu côté boobu. moom def lu baax de lu bon lay def bu fekkee daa jàpp ne lu baax lay def il a tiré balle à terre deful dara lu baax non parce que day gën a enforcer ku jigéen ki defal ko balaa su fekkee da ngaa bëgg a jox conseil jël ko ci suuf ma chérie ça va yaa ngi si jàmm nii ak nii ak nii ak nii moom lu muy def ak Adamo lu muy def c'est pareil moo xam nga lan la waneekul partie intime jigéen rek la waneekul mais muy affiché du n'importe quoi. mais Adamo yow li muy def sa gis-gis. Adamo aw ma temps j'ai pas son temps. ndax la amoo temps. aw ma temps. waaw yéen a bokk même milieu bi nekk ci TikTok bi ak affaire yooyu te gis nga maanaam style am ak ni muy doxalee tey jii war nga wax ci moom bu dee conseiller la boo xamante ni si da nga ko koy conseiller nga conseiller ko bu dee loo xamante ni si moom mi ngi koy def te yow rafetlu woo ko aussi nga wax ko ko moom muy dégg. ka laay conseillé. Adamo Adamo bu dee sëriñ dañ ko conseillé bàyyi man maa koy conseillé man Bébé Dro mi. jamono jii ñuy wax nag am na beneen yoon boo xamante ni si jël na ko bu bokkut ak yoon ba mu jëloon.
Diego Ado du changer il sera toujours le même. non parce que tey xam naa da nga dul ko bàyyi xel wala da nga ko gëj a bàyyi xel. parce que dem na ba ni léegi si maanaam la mu doon dundee bu njëkk di tasaare vidéo yi jàmbur. wala muy yàq nit ki maanaam moom génn na ci lobby boobu léegi si mu ngi ci beneen lobby bu bees. non c'est pas vrai parce que man c'est même pas yàggul sax mu commencé dugg ci internet bi saaga mu ne day balancer xaw ma je sais pas kan la bëggoon balancer mais man je sais que gis nga Adamo ku toog a mag bu nga ko déglu parce que bis boo toogalee mag ngay déglu Adamo di nga rus. pourquoi ñuy seetaan Fifi moom mu sexe aussi. ah mais tamit Diego góor yëpp a bëgg lu baax. yow góor ñi daal ngay xëccee sama bi. bien sûr man jigéen mooy sama fans Diego fii jigéen ñi góoree seen fans góor ñi jigéenee seen fans fii jigéen entre ñoom day am soxorante man sama xol dara neew ci mais am na jigéen ñoom te seen xol setul man góor ñi ñoo ma ëppal importance parce que tey jii nii dara su xewee mën nañ ma taxawul mais jigéen mon Dieu pardon.